وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. لي موي تيرب سيرن توبا بي تودو تزود الصغار. نجيك خول ني تيري بي تدي wax limu ambu ci gatal doora tambali yaxub téré bi bo xolé kaw fegg wi bind nañ fi turu téré bi ak turu serigne bi nga xamné moko talif bo wëlbeté xadwa ci jëk dal di gis serigne bi tambalé muslu seytané ci nimu ko ëpp defé ci ay mbindum yu bare bari nga xamné day andi a'udhu billahi minash shaytanir rajim tek ci wa inni uhidhuha tek ci rabbi a'udhu bika door bind nak bismillahir rahmanir rahim gannaaw bismillahir rahmanir rahim da ca tek julli ci yonante bi doora tambali nak way téré bi way wa ci ñëk da ca xamlé bopum niko talif kat yi daan defé gannaaw bam xamlé bopam xamlé gu gatt mu daldi sant yalla tek ci julli ci yonante bi tambalé wax nak téré bi mi talif lu muy doon ak ñaanal bopam di ñaanal mbolem julit ñi rawante na nak képp ku jang téré bi ba tarjumaani téré bi jéxé mu daldi bind muqaddamatun li luñu jital la manam li moy buntu téré bi nga xamné da cey soñ goné yi labiré len ci ñu xamné jub rek am solo mo amu njëlbeen mo amu mucc tayit lay taxa jub tegu ci yoon wa moy jang alquran jang xam-xami diine yi ak bépp xam-xam bu am njariñ bu dimbale nit ci aduna ak ci alakhirah alquran ji mom dane na ngeen yittewoo lool mokkal gi fexe ba mokkal ko su ngeen ko mokkalee nag ngeen wéy di ko jàng ngir jaamoo ko yàlla tey moytu nag mboolem xeeti jataay yi nga xam ne da nga fay toog ba jóge fa te doo fa yokk ci genn wet bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg rek du ngeen fa yokku njariñul aduna du ngeen fa yokku njariñul alakhira xam leen ne jataayu ñàkk texe la daw leen ko te seeti jataay ya nga xam ne da ngeen fa yokkoo njariñal aduna ak alakhira di ca amé texe wax leen tam ñi and ak ko xamne ku jubla te ko and ak mom mu tektal la yoonu jub di la ca womat leral na it ko xamne ba nga dé ndaw da nga daldi farlu rek ci xam lu baax te way ja bo doone mag da nga noppalu ndax day fekk sa xol ak say cër yépp lag ca nga daldi wéy non rek taxé faaw leral na it ne ko xamne ak dundam da ca am lu ci wéyon ci caaxaan dong nam wara def moy daldi farlu ci tuub gu sel delu ci yalla boromam fu mu tollu ci tuuba ko selal lolay tax lepp lu ko rawon mu dabu ko gannaaw muqaddamatun bobu nak dal def babun fi aqsami diini ne buntu bi da ci xamle xaaji diine dal di xamle ne diine biñ koy jàngale ñetti xaaj la ca na ko addis ba andee woon al iman al islam al ihsan mu daal di njëkke nag xaaj bu njëkk bi muy al iman gëm dog booba sax yàlla la ci jiital xamle nañ koy gëmee dal cey teg malaaka yi muy faslun fil malaikati dal cey teg téere yàlla wàcce woon ci ay yonanteem muy faslun fil kutubis samawiyati tek ci yonante ci seen bopp muy faslun fir rusuli
teg ca bis penc muy faslun fil yawmil aaxir mujj nag dog bi jàngale gëm ab dogal muy faslun fil imaani bil qadar foofa fala al iman gëm di yem mu daal tàmbali baabun fil islaam maanaam xaaju ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy wax fiq mbaa sharia moo tàmbalee ci baabun fil islaam bu njëkk andi ñaari way xamle ca ne lislaam juróomi ponk la am tudd nag juróomi ponk yi door a tàmbalee teqale nag njëkki faslun fi zikri dog boobu da caa xamle ne tudd baatub seere bii di laa ilaha illallah muhammad rasulullah tudd ko ci làmmiñ dañ koy boole ci al islaam muy fiq gëm ko ci xol nag mooy dellu ca al iman gëm ga muy tawxiid teg ca faslun fi salawaati al xams teg ca faslun fi tahaarati dog bu gàtt la bu muy leerale ne laab mënta ñàkk ndax mooy tax jullee baax teg ca faslun fil xaddi xalal ijtihaadi fi tamyiisi baynal faraidi wa sunan yooyu maanaam dog boobu da ci ñaaxe soññee ci kenn ku ne fexe ba xàmmee ay farataam ak ay sunaam ak la mënta ñàkk xam ci mbirum diineem daal tàmbalee foofa nag leen lu ne mu taxaw fa wax ay farataam ak ay sunaam dafa njëkki julli teg ca jàpp teg ca cangaayul farata teg ca tiim teg ca koor teg ca asaka mujj nag aj màkka gannaaw aj màkka mu teg ca xaatimatun ab mottali boo xam ne da caa xamle li ñuy wax boo jàppee ba àggal teg na ca sant yàlla boroomam door jàll ci faslun fii kayfiyati qadaa'i ma faata xalfal imaam dafa leeral ci dog boobu bu ñu rawee ci julli bu ilimaan ji sëlmalee nooy def waxaa li ca itam julli gu ne fan la waxtoom tàmbalee ak fan la yem mujj nag baabun fil ihsaan al ihsaan mi ñu fiire rafetal te mooy tasawuf moo di ak taalibe moom la mujje fa waye jeexe dafa dellu santaat yàlla julli ci yonante bi nam ko tàmbalee woon téere bi andi fa nag weesaru gàtt muy taalimun ak xamle goo xam ne da cay xamle ngëneeli téere bi ak jagle yi yàlla jagleel téere bi noonu la téere bi tëdde tazawwudus sigaar azaadu mooy jëmmi yóbbal tazawwud moo di ak yóbbulu maanaam wut ak yóbbal yore suñ bi dafa taalifal ndaw ñi ab téere bëgguñu jàng ko jëfe ko muy seen yóbbal ndax àdduna ku fi ne cëpp rek da nga fee tukki si te yaa ngi daal di tàmbalee wéy jëm fa ngay dëkki muy alaxira mu taalifal nag gone yi téere bi bëgguñu jàng ko xam li ci nekk te jëfe ko muy seen yóbbal ba ba ñu dem ci àjjana yàlla ja ci coobare yàlla sëñ bi daa waxoon ne àdduna ab jaarukaay la alaxira mooy saxukaay ba ku jaaree ci jaarukaay bi nag ci taqoo gëm ak santaane yàlla ci kaw suuf te lépp yàlla rek a tax
kon boo demee yaa ngi wàcc ca kërug teraanga ga muy àjjana. ku fi jaaree safaan ba nag weddeeg mooy ak def te yàlla taxut su ko yàlla dabaatal ci yërmandeem day séentu ne ma ngay wàcc ca kërug safaan ba muy sawara. yonante bi jàngale woon diine ci hadis ba Omar ibn Khattab nettali def diine muy ñetti xaaj te njëkk a tudd ci hadis ba al islam door caa teg al iman mujj al ihsan. sëriñ bi noonu lay defee am njàngaleem muy téere yum taalif muy dénkaane yum daan dénkaane muy tomb yum daan tomb fi suuf di ci yeeteeka waaraate. day njëkki al iman ndax gëm mooy cosaan mooy lalu leneen door caa mën a topp. bu jeexale doob al iman teg ca al islam maanaam wéye santaan yàlla ci kaw suuf xam la mu digle di ko jéem a def xam la mu tere di ko bàyyi xam fam la yemloo nga yem fa. mujj nag al ihsaan mi nga xamee ne mooy firi rafetal te addis ba firee ko ne mooy ngay jaamu sa borom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo moom ndax boo ko gisut it moom mi ngi lay gis. al ihsaan mooy lépp lu jaam bi def rek mu sàmm ca teggiin te fekk yàlla kese tax mu di ko def di ca taamu yàlla gërëm ko. téere baa ngi tàmbalee ci a'uudu danaa muslu billahi ci yàlla mina shaytaani ci shaytaane arrajimi kadi ku ñu jam. dañ koy wax rek arrajimi ku ñu jam waaye mooy ku yàlla dàq ci yërmandeem faaw faaw. saa yoo ne a'uudu billahi mina shaytaani rajim xamal ne nee nga saa boroom maa ngi làqu ci yow di ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne dafa yàqule nga rëbb ko mu jëm ca safaan ba te mu waat ne ñépp daañu mel ne man ànd ak man dem ca safaan ba yàlla yàlla na mu musal ci moom. loolu mooy a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. wa inni naka man uhiiduha danaa muslu saa doom ji bi ko ci yow yàlla wa dhurriyataha ak isatam min ash-shaytaani ci shaytaane ar-rajimi kadi ku ñu jam. booy jàng alquran ci suuratu ali imran ca ngay fekk lii suñ boroom da doon nettali jigéen ju baax joo xam ne bam tolloo ci ëmb dafa nisaroon bu amee doom muy góor mu yóbbu ko ca fa ñuy jaamoo yàlla ci baytul maqdis mu bañ a dugg ci mbiri àdduna far nag bam ko amee muy jigéen te jigéen daayu su ko def loolu waaye rek mu am pas-pas te dëgër ca lam nisaroon ne kon de jigéen la saa boroom waaye tudd naa ko Maryam day firi jaamukatu bi yàlla. bam ne nag wa inni sammaytuha Maryam la ca teg suñu boroom maa ngi ñaan Maryam mi nga musal ko ci seytaane képp ku sëtoo ci moom it nga musal ko ci seytaane. Maryam moomu nag moo barkeel ba jur yonante yàlla Isa alayhi salaam. dañuy wax ni sax mboolem jigéen ñi yàlla sàkk moom moo ci gën. nga xam ne kon bëgg lu baax te dogu ca danay tax yàlla tawfiqale la ko. rabbi yow sama boroom a'uudu danaa muslu bi ko ci yow min hamazaati shayaatini ci jax-jaxi saytaane ya wa a'uudu tamay muslu bi ko ci yow rabbi yow sama boroom an yaxduruuni ñu teewal ma ci samay mbir. way jàng alquran ba ci saar yu tudd al muminuuna te tàmbalee qad aflaha al muminuun ci ngay fekk lii. suñ boroom ci boppam ma wax yonante bi ne ko neel saa boroom
yàlla nag mu musal ci yàq-yàqi iblis ni muy jax-jaxale xel ak xol ci doomi aadama yi mook ay gaayam musal ma ci loolu. iblis ak i gaayam suñu boroom ci coobareem leena may doole ci nit ba nga xamee ne nit ñi deretam di dawe ci moom te du ko yëg. saytaane mën na noonu ci moom ci di ko génn ci lu baax di ko yóbbu ci safaan ba te du ko yëg. moo tax nag ñu koy muslu saa yu ne. moo tax mu nekk ko neel saa boroom yàlla nag ma musal ci yàq-yàq iblis ak i gaayam musal ma ci ñuy fekke saay mbir ndax koo xam ne yàq rek moom xëy na bu fekkee lay gën a mën a yàq. yett yi a'udhu billahi minash shaytanir rajim ak wa in ya uhiduha ji ak rabbi a'udhu bika ji gis nga ne sosoloo wuñu waaye nag sëñ bi moo ko daan tàmbalee mbind yu bare bari ci mujj bind ci kaw suuf. males na koy bari la wax nag ngir muslu saytaane. bismillah ci tudd turu yàlla lay tàmbalee samay wax. arrahmaani yàlla ki aji xéewli xéewal yu dijj yi. arrahimi yàlla ki aji xéewli xéewal yu sew yi. tàmbalee turu yàlla dañ ko fonk ba addis ba ne seen mbir yi am solo dee luñ ko tàmbalee turu yàlla ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué. kon ku gëm yàlla lépp lu muy tàmbali te du ak mooy yàlla rek da koy tàmbalee turu yàlla ndax ñaan ci yàlla defal ko ca barke dàqal ko ca lor. arrahman arrahim daa bokk ci turu yàlla yu màgg yi. buñ ne arrahman yàlla mi aji xéewli xéewli dijji ne arrahim yàlla mi aji xéewli xéewli sew yi mooy xéewli yàlla yi xéewli da ci am yu dijji am ci yu sew. arrahman li ko sëñ bi ëpp firee mooy yàlla xéewali gi muy xéewali mbindee fii ci kaw suuf fii ci àdduna xéewal yoo xam ne takk ko ci gëm ak topp moom lu kooko weddi ak lu kooko di mooy du tee mu di ko yërmaane àdduna di ko xéewal ba boo xoolee ci zahir sax mën naa am nga defee ne kay weddee kay mooy moo ëppale xéewal kay gëm a koy topp. arrahim nag mu di ko féetale ci yërmaane àllaaxira ja nga xam ne ña gëmoon rek la ko yàlla jagleel waaye ña weddi woon bokkuñu ca. wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla taala kawe na moom yàlla ala sayidina ci sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam moo di muhammad wa ala alihi ak ci ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wa sallama te mu dool leen wóolu wa baraka te mu dool leen barke. gannaaw bismillahi rahmaani rahim da cee teg julli ci yonante bi daal di koy ñaanal moom ci boppam nga xam ne sunu sang la sunu kilifa la tudd muhammad yàlla dolli ko teraanga dolli ko mbokkam ya nga xam ne ñoo ko gëmoon mooy ñoñam ak saxaabaam ya nga xam ne ñoo ànd nag moom waaye nag buñ ne saxaaba moom mooy képp koo xam ne gisal na yonante bi gëm ko te dee ci gëm ga rek doonte àndut ak moom lu yàgg waaye gis na ko rek te gëm ko te dee ci gëm ga rek bokk na ci saxaaba yi ñoo ñëpp ne yal na yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke. salaatan dollik teral wa salaaman ak dollik wóolu wa barakatan ak dollik barke yaqoodu yoo xam ne dana womate bihaa ci ñoom kulla man képp koo xam ne xara a jàng na haadal kitaaba bi la téere ilal jannati jëmi àjjana allati ja nga xam ne wa'ida digéef na ko al muttaqoona way ragal ña yàlla. amin yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiina yow mi boroom bindeef yi. dafa ñaanaloon yonante bi moo ki gaayam yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke mu ne suñu boroom nag yàlla na nga yaatal teraanga jooju ak jàmm jooju ak barke boobu ba far ci ëmbaale képp ku jàng téere bi yóbbu ko àjjana.
aljana jënga dit ñala ragal nak moy ñi nga xamne gëm nañ ba nopi sax ci jëfé ndigal bayyi téré té sa jëm ci tedd ji rek tax ñoo la yalla dig aljana ne nak amin ya rabbal alamin sun borom nangul ñaan gogu yaqulu dana wax man ka nga xamne lay sayasalu mustadañ té du dañ yahmadu di sant malikahu boromam alhabdu modi jaamu yalla ba alqadimu kay liggéeykatu yonante ahmadu turam modi ahmadu bamba dañoo aadawo won ki talif xamle bopam dora wax la muy talif mu ne mom dadi jaamu yalla di liggéeykatu yonante bi tuddu ahmadu bamba diko xamne nak fu mu tollu day sant yalla rek cantugo amul fu mu yem al khadim nak modi ab liggéey kat mo gëna dëgër khadim mom aji liggéey rek la bu liggéeyon ben yoon liggéey bu reuy ak mu tuti ñoo ci yemo khadim la waye khadim nak moy nga xamne lolu moy mbirum bañu tuddé ko alhamdu xéeti cant yépp lillahi aji la ñeel yalla manam yalla ko yeyo allasi yalla mi nga xamne ahsana rafetalna li jëm ci man ba li ñeel ma ihsana man rafetal ko xamne laysa yazalu mustadañ muhsinan di aji rafetal dafa tambalé sant yalla mi nga xamne neena xamne ne ci ñepp la baax waye mom mo ci raw nim baaxé ci mom baaxewuna ci keneen ndax ne dafa sax ci diko defal rek lu baax lu ëpput te du bayyi mukk fu toll rek diko defal lu rafet lu baax la mu taamu te du xama bayyi kon mi ngi koy sant cant gu amul app ahmadu dana ko sant wajada te tabena ba bu doon ci bir mag ñu ne wajada te mbir mom tabena anam jumla bu nek li wax jumlay xaal bi tawhid ci am xamu tawhid wa akhwayi ak yaari mbokam sunnatul wahidi yadi sunnas aji wedja sunna day fi aw yoon dane ma ngi sant yalla mi nga xamé ne monu baxé nun julit ñi maynu ñetti xam-xam yi nga xamné ñoy xam-xami diiné bu jëk bi moy ilmu tawhidi xam-xamu tawhid mo nuy jangal gëm ci l'islam nu mu démé yaari mbokam yi mu wax moy yaari mbokki xam-xamam muy al fiqhu ak at tasawufu fiqh moy xam-xam bi ñuy jangal sharia li yalla teural ci kaw suuf ñu wara samonté ak mom ci atté muy walu def ak bayyi ak walu jëflante doomu aadama ci kaw suuf lepp rek sharia muy fiqh mo koy jangalé ba ca dess nak ñukoy tuddé ak tasawufu mom moy jangalé ak talibé ak li tax ak talibé sosu té moy jambi sellal biiram sellal xolam ba nga xamé né lepp lu muy wax ak lepp lu muy jëf yalla do ngay tax té dana ci sam téggine nga xamé né mom la ci yalla gëna taamu kem katanam ndax bëgg yalla gërëm ko lolu mo tuddu at tasawufu xam-xam nga xamné kon muy l'islam mu yoonu serigne bi yett yi ngay boole mu dal di koy doon gëm muy benn te wee santaane yàlla ci kaw suuf ñetteel ba nag mooy loolu lépp yàlla kese tax yett yooyu nag lu ci nekk am na xam-xam bu koy jàngale al iman muy gëm gi ak tawhid xam-xamu tawhid moo koy jàngale al islam muy sharia al fiqh moo koy jàngale al ihsan rafetal mom at tasawuf mo koy jangale ne nak mi ngi sant yalla mi nga xamé né mo nu baxé nun julit ñi xéewalunu al iman al islam al ihsan xéewalunu yetti xam-xam yi nga xamé né ñoo nuy jangal lu aju ci yett yoyu ba mu
leernu nu mën caa awe na yàlla bëggee. masalaatu topp dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu sarmadan faaw ala xalilihi yàlla nekk ci xaritam ba alxabibi karib soppe ahmada turam moo di ahmad wa alihi ak ñoñam maxa sihaabi ànd ak saxaaba ya almuminina ña di way gëm almuslimina ña di ay julit alkurama ña di way tedd almuhsinina ña di way rafetal. gannaaw sant yàlla da cee teg ñaan yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne xaritam la soppeem la di ahmad te mooy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya ñooñu nga xam dañoo boole woon al iman al islam al ihsan moo tax mu ne al muminina al muslimina al muhsinin. haza jàppal lii haza fu ñu ko firee jàppal lii rek dañ caa jubloo teqale ay wax xam ne haza bii day teqale li nga weesu ci xamle boppam ak sant yàlla ak julli ci yonante bi moom la bëgg a teqaleeg wax la li ko tax a jóg. waza bi la téere nazamtuhoo way naa ko muqaddamatan muy lu ñuy jiital maanaam muy téere buñ mën a tàmbalee. urjoo satan te di aw rajas naa fi xatan wu di aji jëriñ mukarra matan wu di wuñu teral. day wax nag muqaddamatan mbir mu muy lu ñu jiital. doon naa leeral ne buñ dee firi baat tàmbalee ko mbir mu muy wala mbir mu ngay yu mel noonu maanu ñoo ko daa wax ndax biñ dee jàng naxu daa am lu mu leen cay tegtal ñu koy wax xaal. moom nag mën naa mu jafeel suñu prix mi léegi waaye daal ku ko ci boolewut itam du wàññi dara. ñum gën a yitteel daal mooy ñuy dem bay jàng naxwu te di ko ihraabu wolof bi. dafa wax ne téere bi dama ko taalif ngir ku bëgg a jàng diine man cee tàmbalee jëm ca kaw. ma daaj ko itam daaju rajas maanaam way daa bari ay daaj waaye moom daaju rajas la ko daaj muy téere bu am njëriñ di téere bu tedd fa yàlla yonante bi dana wax ci mujjug téere bi ni yàlla yonante bi fonke téere bi ak jagle yi nga xam ne moom la téere bi am. samay tuxoo tudde naa ko tazawuda sixaari yóbbuluk ndaw ña ilaa jinaanillaahi jëm ci àjjana yàlla ja dil anhaari kay boroomi dex. ne téere bi daa ko tudde tazawudu sixaar téere boo xam ne gone yi laa ko taalifal bëgg ñu jàng ko xam ko di ko jëfe mu doon seen yóbbal nag bu bañu dem ca àjjana yàlla ja ndegam soob na yàlla. yàlla nag dafa def ci àjjana ay dex yu bare bari yoo xam ne ni ko suuratu muhammad mbaa nga ne suuratu xitaal waxe am na dexuk ndox mu set wecc mu sell am dexuk soow am dexuk lem am dexuk sàngara. wa asalu danaa ñaan allah yàlla rabbi kay sama boroom alqabula nangu ga wal am na ak wóolu ga wóolu mooy mucc amatoo looy ragal. wa safa akuk sell wa tab jiila akuk màggal. maa ngi ñaan saa boroom mu nangul ma may ma ak mucc ma mucc faw may ma sell ak sellal may ma it ma màggal ko moom yàlla màggal lépp lu mu bëgg ku ko màggal moom it mu màggal sama lépp. wa kaw na haada nazmi ak nekkuk wile way qaa'idan di aji womat kulla man képp koo xam ne talaa jàng na ko ila sabilihi jëme ko ci yoonam wa al aqwami wa gën a jub. maa ngi ñaan saa boroom téere bi ku ko jàng rek mu dal lay womat moom téere bi teg la ci yoonu yàlla wa gën a jub nga bañ koo wàcc ba àgg ci sa boroom mu gërëm la. wa kaw naxu ak nekkam saadata sibyaani di texeg gone ya wa shiibi ak way bijaaw ya wa shubbaani ak waxambaane ya wa niswaani ak jigéen ña. maa ngi ñaan téere bi
yàlla mayee ci ñëpp texe téere bi doon texeek ñëpp goneeg mag góor ak jigéen ña dem ba bi jaaw ca màggat ga ak gone weesu ngone dem ba ca waxambaane ga ñëpp daal ñaan na yàlla defal leen téere bi muy seen texe hada li awaanul insiraafi moo di waxtu wëlbatikoo lil maraami jëm ca càkku téef la wa wajhu rabbi te jëmmi sama boroom mu xaradi mooy sama xememteef muy ak jublu rek bilan siraay min ci lu ak dog ci lu amul fu mu yam daal dafa wax ne lim